xibaar yi bokk na ci wet geneen gis-gis bi gouvernement bu Sénégal am ci rapport bi waa Human Rights Watch def jëm ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama ci Sénégal gis ci ne daal ak bunduxataal dafa am muy jëmee ci opposition bi di bu jëm ci média yeeg société civile bi waaye monsieur le ministre Abdou Karim Fofana yore kàddu gouvernement bu Sénégal moom daa jàpp ne boobu rapport tëddeewul njaaxaanaay dafa taxas jëmee ci wet genn gi xibaar yi bokk na ci candidature bu Karim Wade ak gàntal gi waa PDS boobaak léegi ña nga ca xeex bi di wéy di jàpp ne dëppoowul ak yoon gàntal gi moo waral dinañ wéyal boobu xeex ba ci kanamu CEDEAO ci wàllu kalaame di sàkku it ñoom PDS ñu tas conseil constitutionnel bi nu njortal ak ñàkk te dee njaaxaanaay ci technique bi Abdoulaye Diop. Côte d'Ivoire 2023 ci wàllu Coupe d'Afrique 2024 tey jii ci ngoon Sénégal dina daal di daje ak réewum Guinée bu tàkkusaan jotee lay doon ñu fàttali ne solo yi ndaje mi rek mooy place bi njëkk ci boobee groupe C ñu bokk ak ñoom waa Guinée ak Cameroun ak Gambie Sénégal kon 17h lay football waa Cameroun ñoom it waa Gambie la ñuy dajeel incha allah rabi bëccëgu tey gi yëpp dinañ ci wéy di ànd ak yéen. ci moomeem ndaje am solo lool ngir Sénégal ni ma ko waxee ci wàllu kon première place bi waaye fàttali it ne jàll nañ ba noppi ñeel boobu poule C. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. rapport bi Human Rights Watch ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama ñeel Sénégal ak bunduxataal gi nu ci gis ñeel ñii di opposition bi média yeeg wàllu société civile bi loolee gouvernement bi daf ko daal di weddi lankal na ko kuréel googee jàpp ne sax tëddeewuñ ca jaaxaanaay benn yoon seen taxas benn wet rek la jëmee laajuñu sax nguur gi ak it lu jëm ci wàllu li waral loolee ñoom ñu jàppee ay jalgateeg yeneen monsieur le ministre Abdou Karim Fofana lañ ciy teewlu yore kàddu gouvernement bu Sénégal ci micro Babacar Fall. Human Rights Watch rapport bi mu def it dafa mel ni rapport bu jeng ñi mu déglu mooy ñi nga xam ne ñoom ci opposition bi lañ nekk rapport bi mi ngi wax li muy jiiñ état du Sénégal waaye waxul li nga xam ne moom lañ seetlu ci opposition Sénégal mooy diggante mars 2021 ak juin 2023 ñaari xew-xew yu naqari yooyu amoon Sénégal ci enquête yi nga xamante ne moo génne indice yu bëri la muy wane mooy ñooñu opposition lañ gën a jege que pouvoir loolu Human Rights Watch wax ko. ki ñuy wax Ousmane Sonko Human Rights Watch di wax ne homme politique bu mag la moom it li ñu seetlu mooy Human Rights Watch mi nga xam ne day sàmm ak yelleefu ñi nga xam ne dañu néew doole moom waxul benn yoon ne justice su Sénégal da koo àtte ci digganteem ak xale bu jigéen boo xam ne dafa am ñaar fukki at ak benn li ñu tàmm ci organisation société civile mooy ñuy sàmm ñooñee nga xam ne ay néew di doole lañ ay jigéen lañ waaye li ñu seetlu mooy moom day màggal rek ki nga xamante ne moom mooy opposant mi parti Pastef mi nga xam ne wax nañ ko ci tamit ne dañ ko tas li tax état du Sénégal tas ko mooy dañoo seetlu ne parti bi ak ñi ko jiite dañ doon wër di woote mouvement insurrectionnel ñu bëri gaañu ci suñu démocratie nag rapport bi mel na ni jéem na ko gàkkal opposition boobu Ousmane Sonko ñoom seen jëmmi bopp dem nañ ba fi nga xam ne mooy cour de justice de la CEDEAO waaye cour de justice de la CEDEAO waxul benn yoon ne ak yelleefu Ousmane Sonko wala keneen ci opposant yi dañ ko salfaañe gis nañ tamit ne fii ci Sénégal conseil constitutionnel semaine dernière rek jël na décision boo xamante ne dafa jël benn leader opposition boo xamante ne moom dañ ko téye ci mbiru mouvement insurrectionnel ak atteinte à la sécurité publique jël ko bàyyi ko muy participer ci élection kon kay ñun suñu yoon bu amee ku war a participer élection te yoon nangu ko da koy def te du seet ndax ci opposition wala ci pouvoir la bokk. mu nekkoon ministre Abdou Karim Fofana yore kàddu gouvernement bu Sénégal naata ngoom soxna Aïssata Tall Sall di jëw ne ju ñu dénk wàllu yoon ma nga woon ci Genève doon fa teewee jaaruk Sénégal ci kanamu kuréel gi nga xamante ni mooy mécanisme examen ci wàllu kon périodique universel mécanisme bi natt réew yi ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama maanaam ab tëralin la àddina yëpp seq ko ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama natt gi ñeel Sénégal nag ci boobu occasion la yëkkatee kàddu ci Genève moom soxna Aïssata Tall Sall jàpp na ne lu jëm ci wàllu manifester yi ci Sénégal daanaka lu néew la ñu ciy tere téeméer yu jël benn ba bu tegal juróom-ñaar lii di manifester yi fi woon nag ci weeru juin ba ay bakkan rot ca loolee it mu ne enquête yi ñu ngi koy wéyal ñeel boobee tiis xewoon Sénégal ci gàttal moom soxna si gis ne ci àq ak yelleef doomu adama Sénégal mu ngi ci yoon wi war.
PDS ak coalition Karim 2024 ñoom ba tey ji wanaasoo gunu gàntal gi conseil constitutionnel gàntal candidature bu Karim Wade ñu ngi woote résistance ak mbañ ak it ak ciiwal ñeel mbir moomee ñu jàpp ne dëppawul ak yoon ba ci kalaame ci kanamu CEDEAO ak it di sàkku ñu tas conseil constitutionnel ci conférence de presse la ñu ko xamle démb ci teewaayu Ami Ngom ngir RFM. Parti démocratique sénégalais ak coalition Karim 2024 ne wóolootuñ conseil constitutionnel di sàkku ñu daaneel ko. Maguette Sy di mandataire bu Karim Wade. conseil constitutionnel au lieu que lu muy wax ni mu tëral ko ci droit daf ko jël tëral ko ci affaire politicienne moo tax ñu ngi laaj président Macky Sall na jël ay jumtukaay ak ay motukaay yu taxaw pour mën a arrêter crise bi na ñëpp a taxaw exiger conseil constitutionnel nañ ko tas. ay farando Karim Wade di woote ab mobilisation ngir ñu duggalaat seeni candidat ci liste électorale bi. ñuy ñaan bépp section wu PDS bépp fédération wu PDS na ñëpp daje engagé combat bi boole ci seen mobilisation de la résistance pour lii gis juddu nii mu bañ a law il faut résister contre l'injustice. gannaaw boobule mobilisation ñu ngay xamle itam daañu def ay recours ngir joxaat Karim Wade àqam ak yelleefam gi ñu jàpp ni dañ kaa salfaañee. nous engagerons. nañ engagé recours yu possible yëpp ci kanamu cour de justice bu CEDEAO ngir Karim Wade retrouver ay droit am dinañ jàppale itam député PDS yi nga xam ni créé nañ ab commission parlementaire ngir enquêter ci circonstance disqualification suñu candidat. disqualification. gannaaw bi ñu fësali listu candidat yi war a jongante ci présidentielle bi ñu dogmal te ay farando Karim Wade gis ne seeni candidat dañ ko daal di gàntal ba ne gine si mënaguñ wanaasu li ñu jàppee ab combine politique bu ñu sukkandikoo si ñoom ab nationalité mënta gàntal Karim Wade mu bokk ci élection yi ndax naka delloo na ab nationalité française am depuis atum 2018. jërëjëf soxna Ami Ngom kilifa di leader yi nga xamante ñoo seq mbootaay gi taxaw ànd ak kii di Ousmane Sonko ci wàllu lëngoo politique muy lakos doon janook taskatu xibaar yi démb jàpp nañ ne crise ak cooxe gi ci arène politique bu Sénégal kenn du ci njàkku mooy benn pàcc opposition bi ñoom la ñu jox responsabilité ci yeneen wàll it wëlbatiku nañu di sàkku ku ci mel ni Birame Souleye Diop lii di fichier électoral di kàggu muy def mbindu mi ñeeli élection ñu mën caa jot xam lu ca ne ci biir sàkku it militants yi bu ko roogee bi sa vote bi ñu fexe ba kenn du wuruc seeni carte xuja jaar Lakos mi ngi ñaawlu taxawaayu ñenn ci kujje gi te di woo seen i ñooñ ñu taxaw temm ngir aar seenug vote Maimouna Bousso. opposition bii ñu nekk nii lépp lu fi am boobu ba léegi am nañ ci responsabilité ndax heure bu ñu écarté kenn ci ñun ñeneen ñi foog ni mbir mi leer na pour ñoom fi ñu jëm unité kese moom moo ñu fay jëlee ànd booloo fàtte suñu ay bopp ndaxte nag fii ñu jëm bu ñu ko ratee askan wi dinañ ñu jéppi pare nañu pour sécuriser suñu ay vote na fekk ne pare nañu pour que suñu vote kenn du ko foqati kenn du ko sàcc parce que mbokk yi ay sàcc la ñu amal affaire. Birame Souleye moom dafay sàkk ci nguur gi ñu jox fichier électoral bi mbër yi nar a dagaan baatu askan wi. fichier électoral bi nañ ko yëkkati teg ko ci loxo ñi nga xam ne bi ñoo nekk ci jongante bi ñu xam xoolal seen bopp saytul seen bopp ñu wax ne ñii fi ne te wane ne ñoom li ñu doon bañ mooy Ousmane Sonko nekk candidat ñu dàq leen set bi seen loxo teg leen ne indil ñu ñoo xam ne ñi danañ ñu doy ba bu ñu nee diw gañe na kenn du histoire kenn du xool lajj nañu ay rendez-vous yu bare mais bii de waruñu ko warate ndax li ci laxasu dafa bari. Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye teewe woon nañu ndaje mi waaye nanguwuñu yëy yàbbi ci seen candidature alliés yi nag xamle ne nañ dinañ taxaw temm ngir xeex ba li nga xamante ni moo di projet Pastef bi ñu am si luñ si bëggoon. jërëjëf soxna Khoudia ñoom nag di aji politique yi bu ñu noppee ci wàllu kon mbiri candidature yi fichier conseil constitutionnel ak werante gi ci ba sëgg ci wàllu campagne électorale bi ku ca taxaw ne mbër ñi yëngu ci wàllu napp mi woo nañ la ci nga signé ne ñoom charte bi nga xamante ni tëral nañ ko démb charte bu fukk ak ñett ci dogal yu jàmp ngir daal di dekkilaat napp mi Sénégal soxna Fama Diagne. mesure bu njëkk bi moo soxal wàllum licence de pêche yi ñu yëngu ci wàllum napp gi bëggatuñu ñu joxe ab licence bu bees ci stock yi nga xamante ni fa la ñu nekk beneen ponk bu leen soxal mooy ni ñuy nappee ak ni ñuy jaayee jën bii di yaboy nee ñu nag bu ñu sañoon ñu am bëccëg boo xamante ni moom la ñuy jagleel wàllum napp gi nañ ko amee ci wàllum mbay mi Mohamed Silla moo yor kàddu coalition nationale pour une pêche durable. napp gi dafa yegg ci jamono boo xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñoo ko seq di ci liggéey muy nappu cosaan gi ak nappu saxaar yi yàqu-yàqu yi yegg na foo xamante ni dafa jaadu woon pour ñu toog gëstu lan moo waral yi yàqu-yàqu ànd koog nag ñi nga xamante ni ñoo yor xam-xamu géej ci nasaraan muy chercheurs yi ak waa CROT ak professeurs universitaires yi ba ñu gëstoo nag xalaat ba toog ñu tënk suñuy wax ci fukki ponk ak ñett. bu ñu sukkandikoo ñi
ñi yëngu ci wàllum napp gi fukk ak ñetti mesures yi lée ay mesures urgentes la ba tax nag ñuy sàkku ci candidat yi samp seen ndënd ci élection présidentielle bi ñu ñëw signé ko li ñuy bañ rek moo di li leen daloon ci président Macky Sall jëloon ay dige yoo xamante ni defu ko ci njeexital li fukki ponk ak ñett yooyu bàyyiwul daray napp lépp loo xamante ni dafa war a joyanti napp mi ngi ci biir fukki fonk ak ñett yooyu li ci ëpp solo mooy candidat yi nga xamante ni dañuy laaj réew mi war ko yor ëllëg ñoom la ñu bëgg charte bii ñu jébbal leen ko ñu daal di koy xool ba pare ñëw signé engagement ni ñoom bu ñu jëlee réew mi charte yi danañ ko jëfee ci napp gi. ci Sénégal napp gi mu ngi gàll goosee li ci gën a doy war naka nee ñu li ñuy wëree pétrole ci géej gi ci zone yi nga xamante ni fa la ñuy nappee li ñuy ragal mooy seen activité daa dee. RFM rajo askan wi. danay wutali ranch bu Doli ak lakk gu fa amati maanaam juróom-bendeel bi yoon sax daay yu ni mel ñenn ci askan wi nag ak seede yu ñu def daal mooy lii di pare-feu yi rëdd yéen fa amal ngir muy kar ak dogaale daay yi moom la ñu entretenirul sàmm ko looloo waral daay gi am guddaayu 3 kilomètres Baye Assane Thiaw. ranch Djibo Laytika bu Doli tàkkaat na te bii sax mooy juróom-benneel bi yoon bi nawet bi wàcceeg léegi Fari Sow di sàmm wante dëkk ci biir ranch bi. benn tool daal moo làkk fii léegi xam nga Doli dafa am ay parcelle waaw léegi benn parcelle la mais mun na daal 3 kilomètres yooyu daal moom kay fii la commencé ay 4 heures kay moom léegi kay fi mu ne nii kay nit ñi ëpp nañ ko doole kay ndax dafa dugg ci ñax mu gàtt mi léegi kay fay dafa génn ñax mu gudd mi mu dugg ci ñax mu gàtt mi rek man ñi ma xam wala si parfois dañ kaa béy sax day ñu ci benn mètre dañuy police ranch bi rek xam nga buñ ko béyoon depuis ci loolu bu tàkkee du jàll mais léegi da ngay gis gaay bu tàkk dugg ci ko jàll dugg beneen tool ci ban zone la xam nga boo jógee Doli la rek parce que ci toolu Doli boo génnee dem ci tool boobu la rek à gauche. lii la yaakaar ne buñ ci farloo amaana bu ndaay dakkut tamit dina wàññeeku. ñu dee parfois yi bunt yi li ci dugg ñu vérifié leen contrôlé yow fa la neex ngay duggee fa la neex ngay génne bunt yi kenn nekkul foofu léegi fii ñu gardé fii Ndar man bunt bi mu nekkoon sax man jóge naa foofu 14 buntu am ñi nga xam ne kenn nekkul foofu il faut mu am loi amul benn espèce ñu organiser les campements sekkin bi xam nga léegi bu fekkee man su ma duggee fu ma neex rek laay nekk léegi ma dem ba ci digg àll bi ma nekk foofu mën naa fa def jéyëf après ma toxu dem su ma yoon kenn du ma xam waaye buñ ko organiser woon léegi dinañ wax ne fari fi nag lu tàkk fi dinañ wax ne côté boobu de moo fa nekk buñ fa demee léegi da nga xam kan moo ko taal waaye bu fekkee kenn ku nekk fu la neex ngay nekk fu la neex ngay di doo mun a contrôle kenn. bi la ranch te ndaay yëg ko lool moo ni de bu ñax ñàkkee ba ñàkk jur gi foofu lan yaakaar yi mucc Baye Assane Diaw Linguère rajo Futurs Médias. jërëjëf Baye Assane ñu del si Ndakaaru waxtaane appel bu Maam Limaamu Mahdi Laay téeméereel beeg ñeent fukk ak ñeent fukki fan jàpp fukk ak benn ci weeru février 2024 incha allah lay doon comité d'organisation bi waxtaane ren neptem wàllug dal ci penc mi ak ci wàllu politique la ca unité di bennoo amee solo moo waral ñuy woo ñëpp ci ñu sàmm valeurs yi Sénégal xamoon démb ak bërki démb ak tey di luy taaral sunum réew Oumar Mbow mu ngi woon ci ndaje mi. 144e appel bu Layeen day yemook ñu nekk ci biir campagne électorale ak ci Coupe d'Afrique des Nations mu doon nag ñaari événement yi nga xamante ni day bëri coow te it mu bëri nit lool Seydina Issa Laye Thiaw nekk coordinateur général bu bile appel di woo ngir nit ñi booloo delloo ci seen xel. fii mu toll nii tey ci contexte boobu bu Sénégal lañu ko tëral parce que li ñuy bañ philosophie nekk ci jaww ji waxaala waxaala non am na loo xam ne moo gën a pratique. bu ñu ñëwee ci wàllu société fële économie sociale politique lu muy jur ñun lañ ca soxla stabilité ñun li ñu ñor mooy nanu fexe ba citoyenneté gën a sax ci réew mi le vivre ensemble nekk luy dajale sénégalais yi. Sénégal nekk ab réew bu riche lool ci wàllum culture bari itam ay ethnie yu bari ci bile réew bi nga xamante ni fa la Seydina Limaamu Laay soxe ko nag daal di nekk ci ay jamono yi nga xamante ni wax jëm ci waaso bi dafa daal di jib lool bile coordinateur général bu bile appel nag di alerter. nanu moytul Sénégal wàllu minorité majorité toujours moo wax yooyu taal na ay réew te bu ngeen seetloo ci wàllu ethnie yàggul dara am na lu am te ñëpp a ngi noppi muy ay danger parce que taal na ay dëkk te ay saay-saay dañ fay jaar gën a yàqat suñu te communauté Layène di woo fidèles yi kon ngir ñu daal di sol lu weex ñeel ñaari bés yi nga xamante ni moom la ñu ameel appel bi di fukkeelu ak juróom-benneelu fan weeru février bi ñu jublu. waaw ñëw nañu àndata
jërëjëf Seydina Omar ñu waajal ko kon appelu maam Limaamu Mahdi Laye fàttali ne démb ci xibaaru guddi geeg RFM ñenn ci auditeur déggoon wàllu toxal ci xibaar yi waaye demeewu ni Omar Mbow la mu jëlee ci comité bi mooy wàllu réaménagement calendrier waaye lu ci mën di am waxin ak déggin ñu ànd maase jéggulu mbokk yëpp rawatina laay ni ak dale ko ci kilifa gu tedd gi Serigne Mouhamadou Mokhtar Laye di leen xamal rek ne RFM groupe Futurs Médias ci boppam mu nga fa mu nekkoon maanaam noppi at mu ne ànd ci boobu appel ni ñu koy fas yéene defee incha allah ñaari fan yi direct ak yéen rajo bi notamment Ablaye Diop xam na ci dara ak teraangay mbokki laayeen ya RFM 8h17. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. awtiis ca Seras kenn ci ku fa daal di faat moromam ci werantey bor ak ñeel wàllu jënd ak njaayum téléphone ak yeneen dugal awtiis nag foofee ca Seras Salamata Ousmane Diallo nga fa woon. waaw am na xool ko Abdou Mbaye la. waaw mooy sama bëccëg. yii dafa yàgg def kii xam nga ñaata jabar la yor kii mu leen ñetti jabar yow kii la ñu rey. Fatou Abdou Diop bi moom la ñëpp di waxtaanee fii ci biir Seras ki ñuy woowee Abdou Mbaye nekk koo xam ne ñoo bokkoon di liggéey moom moo ko daal di faat ginnaaw bi ñu xeexee mu daal di koy tëral ci suufu jël paaka jaarale ko ci put bi daal di koy rendi comme ni ñuy rendee xar def ko comme ni ñuy def xar loolu lépp nag li ko waral mooy coowal ñaar téeméer. ñoo bokk tur problème 1000 francs moo leen boole. yéen ñooy fees bopp xar yi. Boy Pulo di jaaykatu yàpp fii ci Seras di seede. li fi xew moom doy na waar ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañ ñoo bokk fenn fu ñu doon liggéeyee ñoom ñooy fees bopp xar yi problème portable moo leen boole nee nañ fay na ko ba mu des 1000 francs ginnaaw la ko féete ray ko waaye dafa sëgg am lu muy def mu féete ko ginnaaw ray ko. bu sukkandikoo ci moom ba tey ñoom ñaar ñii de yàgg nañ sax nag di am ay coow yi ni mel bu ci mujjee rek démb la woon ba tax ñu daal leen taaj sax waxtaan ak ñoom. mais da koo yàgg enal ndax yàgg nañu am problème ñoom ñaar ay problème yu ndaw yi ay détails démb jàppante woon nañ mais tey woon nañ leen bureau yàggul dara ñoom ñaar ba pare waa ji def kirim bi ñëpp nee nañ dafa tàng xol. agent yi nekk fii nii ci Seras nekk ci njàqare ak tiis loolu di ñaawlu bi la jëf. ndax tey bëri na client yi fi ñëwoon di jënd si ndawal noonu lañ ñibbee jënduñu dañoo mujjee ñibbi ndax soog bi am. ginnaaw xibaar yi ñu mujjee jot kii di Abdou Mbaye nag moom mi nga xam ne dafa dawoon police bu Pikine mujj na koo teg loxo Salamata Ousmane Diallo Pikine rajo Futurs Médias. sport gi Côte d'Ivoire la ñuy wutaleeg soxna Sodi Thiam. da ngeen bëgg a fekkee ji kan ba ca Côte d'Ivoire groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba boo ci bëggee am lu gën a leer wooteel ci 77 240 37 44 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen ni may seen journal de la CAN. dal leen ak jàmm ñetteelu bëccëg bi dañ ko wëyal niki talaata ji ak Sénégal mi nga xamante ni moo war a jàkkaarloo ak Guinée bu juróomi waxtu ci ngoon jotee lay doon ca stade Charles Konan Banny loolee nag ñu jàpp ni ab final la ngir xëccoo place bu njëkk bi même bu fekkee nag ni Sénégal qualifié na ba noppi ci huitième de finale yi kay tàggat gaynde yi moom fas yéenewul jóge ci yoon wu mu nekk ci conférence de presse d'avant match nag moom Aliou Cissé daal dinay dellu siwaat ci ña nekkoon ca infirmerie ba. bi muy dem xolam neexul xale la boo xam ne bari na ay qualité lool waaye nag malheureusement dafa blessé xale la dina ñëwaat gën a dëgër bu baax a baax Bamba Dieng dafa amoon problème ci cheville bi waaye reprendre na entraînement yi ni ki démb Lamine Camara ab coup la jëloon contre Cameroun waaye médecin yi liggéey nañ bu baax a baax ak moom Moussa Niakhaté tamit ñëwaat na infirmerie bi daal jamono ji ñi fa nekkoon jóge nañ fa muy satisfaction bu rëy pour ñun du ñu changer pour changer kese effectivement am na ay blessures ak ay suspension waaye nag loolu rek moo tax ñuy changer ci dëgg-dëgg am nañ ñaar fukki joueurs ak juróom-benn yoo xam ne ku ci ne mun naa doon titulaire muy Iliman Nicolas Jackson ku ci ne ci ñoom mun ngaa nekk ci kanam te liñ lay laaj danga koy def waaye nag bu ñu tas équipe bi ngir bëgg koo tas kese. Chambouler sur ce troisième match-là sous prétexte que on est déjà qualifié. Non, nous ne sommes pas dans cette. Il faut savoir que ça reste un match de football. match football kese la faw ñu xamee ko noonu ak lu mën a am après match bi suñu ñaari réew yi dañuy wéy di doon ay dëkkandoo yu nekk ci jàmm football la te loolu dëkkandoo bi ñu nekk ci jàmm loolu football mënu ci dara mënu ko dindi. tàggatu gu mujj gaynde yi laataa ñuy amal seen jongante yi niki tey jii Youssouf Sabali képp moo ci manqué woon ci côté Guinée nag ñu gis ni Syli national ñoom seen mbëbët
moo di daan Sénégal teg ci daal di qualifié en tant que premier groupe C boobule loolu la ka leen di tàggat bëgg moom Kaba Diawara yokku ci ne équipe am nekkul ci pression Youssouf Bodian teewe woon na conférence de presse d'avant match bu Guinée bi. ak juróom-benn poñ Sénégal qualifié ba pare di daje équipe Guinée bi nekk ci ñaareel place bi te ba léegi demam ci huitième de finale yi wóorul waaye loolu taxul sélectionneur bi di Kaba Diawara jàpp ni pression bi ci booru Sénégal la nekk. La pression c'est plus eux qui l'ont parce qu'ils sont champions d'Afrique en titre. pression bi ci Sénégal la nekk ñoom ñi champion d'Afrique en titre te commencé ci ni mu gënee bile kan ñun suñu troisième finale moom la ñuy joué commencé nañ sax amal ay rectification di corriger yenn yi te def nañu ko suñu diggante Gambie léegi nag champion d'Afrique moom la ñuy joué daañu jéem a yëkkatiwaat suñu niveau football derby la bu ñu gagné premier la ñuy jël. C'est un derby. Si on les bat, on passe premier. ci atum 2022 ca Cameroun ci ñaareelu bëccëg phase de groupe yi Sénégal ak Guinée def match nul kenn dugalul sa morom dara di match boo xamante ni attaquant bi di Morgan Guilavogui fàttewu ko. C'est vrai que cette action me trotte encore dans la tête par moment. dëgg la ni action boobu ba léegi maa ngi koy xalaat. ñu gagné ci ñaareelu pàcc bi Côte d'Ivoire tàmbalee pousse ci saa si sax am but bu mucc ayib boo xamee ni supporters yi gëmewuñ ko waaye nag boobu la mbégte du yàgg dara li ko waral moo di moom Crasso dafa nekkoon hors-jeu mbir yi ci saa si daal di gën a jaxasoo ndax 73e minute de jeu kii di Pablo Ganet day daal di dugal ci coup franc bu mucc ayib li nga xamee ni moo di ñaareelu biu Guinée équatoriale muy ñaari bal ci dara mbir yi jeexagul sax ndax bañ ca tegee benn simili ki nga xamee ni moo di Insoué moom encore daal di dugal ñetteelu biu ki nga xamee ni moo di Guinée équatoriale muy juróomeelam ci bile compétition bu ñu yaakaaree ne bàcc yi jeex na foofee lay gën a yokk ndax ba match bi desee ñaari simili kii di Yannick Bouila moom moo daal di tëj li nga xamee ni moo di bile spectacle
spectacle 4-0 ci noonu arbitre bi daal di tas match bi muy défaite bu jéggi dayoo bi Côte d'Ivoire am seen diggante Guinée équatoriale loolu yi sax fës loolu ci kanamu supporters yi ku ci mel ni Bakayoko Adama. vraiment wax dëgg yàlla déception bu rëy la ñu am ci Côte d'Ivoire bi le ndax réew boo xamee ne moom moo organisé da ngeen di ñëw seen réew jouer comme ay professionnels bu leen mel ni ay soxna ci terrain bi même Guinée sax Guinée melul nii wax dëgg yàlla am nañu lu ñu metti lool. on est trop découragé. 4-0 kon Côte d'Ivoire jamono ji toog ñaan moom lay mën a def li nga xamee ni moom moo di jëw football yi le bu ko defee ñu am yaakaar génn ci benn ci meilleur troisième yi le. ci noonu kon Guinée équatoriale moom mooy daal di nekk ci boppu classement wu poule A bi am qualification gu leer naññ jëm ci 8e de finale yi Nigéria itam moom it am na ticketam gu koy yóbbu ci 8e de finale yi gannaaw ba mu daanee Guinée Bissau 1-0 ci poule B bi foofu Cap Vert daal di nay des ci place bu njëkk bi naam sax dafa daal di témboo ak Égypte waaye nag match nul boobu arrangé na bu baax pharaon yile ne ca ñaareelu place bi la ñuy daal di mujjee teg ci am seen qualification bu leer lu ni mel nag nemmeekuñu ko ci Ghana mi nga xamante ni dafa témboo moom it ak Mozambique ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa moroom ba tax na ñoom ñaari équipe yooyu yépp dañ leen di daal di éliminer nekku ci nekk ñaari poñ képp nga jot a am mbokk yi kon li moo nekkoon seen journal de la CAN Soda Thiam nekkoon ci kàddu gi jaajëfal Youssouf Bodian Pape Malick Diaw di envoyé spéciaux fii ci Yamoussoukro ngir Radio Futur Média. da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba boo ci bëggee am lu gën a leer wooteel ci 77 240 37 44 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN. ñu àndoon ci ak équipe bi nu yebal ci Côte d'Ivoire Youssouf Bodian Soda Thiam Papa Malick Diaw di leen jaajëfal saa su ne di leen ñaanal nganuk jàmm foofee incha allah daanu wi di ànd ak ñoom ci kanam tuuti penco gi ak RFM am nañu yéene jokkoo ak Youssouf Bodian ngir waajal match bi am solo lool di jongante tey Sénégal ak réewum Guinée chronique culture beeg Anakocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi musée Théodore Monod mu ngi dalal fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ak léegi exposition bi ñu tuddee habiter ce monde ñu ci wane nag gulet fii ci Ndakaaru ay œuvres yi nga xam ne ñetti lauréat 2019 bu prix pour la photographie musée Quai Branly Jacques Chirac ñoo ko def dañ ciy déglu kenn ci ñoom di Abdoulaye Bari nekk photographe tchadien. Projet qui s'appelle ainsi. sama projet un si grand lac lu tudd boo gisee nag ma liggéey ci lac Tchad mooy maanaam benn ci lac yi gën a mag ci àdduna bi tey jii nag wàllu pollution ak itam lépp lu jëm ci coppite jaww ji itam fu mu toll nii nag mu ngi koy menacé ak itam Boko Haram muy nag loo xamante ne man bi may def projet bi dama topp ay nit yoo xam ne dañ daan jóge seen i dëkk di daw guddi gi ngir wuti foo xam ne mën nañ fa làkkatu rawatina ci ay tool ndaxte waa Boko Haram dañ doon daw man nag daanaka sama lumière laa yoroon ak sama téléphone portable ak ay torche ngir leeral leen yoon bi. Le téléphone portable c'est tout ce qu'ils ont comme lumière. exposition bi nag bokk na ci lëkkaloo bi am diggante musée Théodore Monod ak musée du Quai Branly bu Paris ñu déglu ci conservateur musée Théodore Monod docteur Malick Ndiaye nekk itam commissaire exposition bi. waa exposition bi ñu am tey jii nii mooy expo boo xam ne dañuy wane ñetti artistes yu gagné woon prix pour la photo bu Quai Branly bu 2019 jóge nañ ci ñetti dëkk kenn ki Abdoulaye Bari la tudd moo ngi jóge Tchad kenn ki Fragile Chapitre moo ngi jóge Népal keneen ki Pablo López Luz moo ngi jóge Mexique artistes yooyu fu nekk da nga am liggéey boo xam da nga ko def ci say zone benn zone boo xam ne fa nga nekk fa nga dëkk mais li leen réunir yëpp moo di ne dañuy waxtaan ak askan wi waxtaan ak àdduna bi si nan la ñu war a dundee parce que tamit dañoo nekk ci jamono joo xam ne ni bari na ay guerre bari na ay exclusion bari na képp ku nekk di jaay doole ñoom tamit dañuy fàttali ni àdduna bi tuuti na rëy na tamit te ñëpp am nañ ci place te am na lu ñuy demee mën nañoo dëkkandoo mën nañoo dëkk ñun ñëpp nekk ay dëkkandoo te duñu xuloo duñu ŋaayoo. exposition bi mu ngi wéy ba fanweeri fan ak benn ci weeru mars gi ñu dëgmal mbokk yi fi la ñu yem ci seen chronique culture di jaajëfal bu baax a baax Madiane Diagne mi nga xam ne moo taataan yi lay kàddu di leen jaajëfal ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM. CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant
Soumari.com Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf tàng jër dana ko def tey ca Yakoro Soleil national moo ko bind ci xëtamu njëkk max bi war a dox diggante Sénégal ak Guinée moom la xëy di waxtaane ba duñu wax ne Lion de la Teranga ak Syli national danañu laale tey ji ci ngoon bu 5 heures jote mu di ab max bopp Soleil national gis na ne la ci laxasu bari na benn mooy gagné match bi dina tax Aliou Cissé ak i goneem duñu roñu di fabu di jóge ca Yamoussoukro ndax bu ñu gañee ñu jiitu ci seen poule bu boobaa dañuy des ca Yamoussoukro ku ñëw fekk leen fa beneen bi ci journal bi gis mooy gagné Guinée dina tax ñu moytoo dal ci équipe yi ci mel ne Nigeria ci 8e de finale yi la si ne kay nañu li gayndee Sénégal yi bëgg mooy jël pépp jël péfet ñetti max ñetti victoire 9 points sur 9 moom la Lions yi divisé record yi ne kay nañu Sénégal moo jëlagoom pied ci poulam waaye bu yoxee Guinée nangu ko moo tax tey ji il faut que dañuy dóor Guinée ngir assurer première place bi stade yi ne kay ne ko objectif bi ndam rek gagné Guinée ngir bañ a jugee ca Yamoussoukro gagné Guinée ngir def ñetti max ñetti victoire di lool su amee guddét lay doon ci histoire footballu Sénégal ndamal Sénégal ci kaw Guinée Conakry stade yi ne kay mel ne ko ci am yaakaar ndax bi nga ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne Sénégal mësta ñàkk max diggam ak Guinée max Sénégal ak Guinée tey bii ni ko journalisé ko gisee mooy ñaari wujj yu koy ñàkkante ci dér bi ngir akimo première place bi journal bi teg ci dañuy yeggee kàdduy Kaba Diawara entraîneur bu Guinée Kaba nee na dafa yàkkamti max bi Aliou Cissé di ko tontu ne xam naa Kaba Diawara bu baax xam naa ne dóor Sénégal rek la bëgg waaye man sama yéene mooy fexe ba loolee mu bëgg du ko am li nar a am tey ci ngoon mu di les Lions de la Teranga contre Syli national source mi ngi ñuy wax ne ab dér bi sous tension la réew mi quotidien ne ko du mën a la déet ndax journaliste ñaari réew yi mu di Sénégalais yu Guinée tàmbali nañu ko may xatta dara xewagul démb ci conférence de presse bu entraîneur yu Guinée bi Kaba Diawara doon def tuuti ko noon journaliste yu Sénégalais yu Guinée kurpañante fa l'observateur mi xëy sol aw dàllam dem Conakry ngir wax ñu ni ñu gisee match bi mi ngi ñuy waxit li laxasu ci match bi ak li tax ba ñaari équipe yi kenn ci ñoom bëgg koo ñàkk Karim Wade mi ñàkk nationalité français mi ngi nii jonkan ci xët mu njëkk Walf Quotidien li mu fas yéene mu di dem ci cour de justice bu CEDEAO kalaame ji fa li ñu ko génne ci présidentielle 2024 yi daanaka yéenekaay bi xàmmewu ko ak yàqi tànk xàcc woo gis wërsëguwaay la moo waral journal enquête gis ne ñàkk bokk Karim Wade ci wotey présidentielle yi sens la nar a doon ci Idrissa Seck ndax ci candidat yi ñu retenir mennam Idrissa Seck rek moo ciy doxinu libéral ba tax mënees naa njoxtu ne bu Karim Wade bokkul ñi ko waroon a jàppale mën nañoo dem jàppale ji njiital parti réew mi l'observateur xëy ab taxaw seetlu ci mbiri Karim Wade mi ngi ñuy wax ne moom Karim Wade su bokkul ci wotey présidentielle yi 2024 yi moo nar a doon ñaari élection présidentielle yu am ci réew mi mu koy waat moom doomi lay Wade ji Karim Wade moo xañ boppam élection présidentielle yi Cheikh Mbacké Bara Dolly mi fi jiite woon jamono groupe parlementaire liberté et démocratie moo ko wax ci xët mu njëkk Vox Populi source waa nañu Cheikh Bara Dolly Mbacké yamu ca wax na yu doy waar ci mbiri double nationalité Karim Wade bi ko tey bokk ci wote yi Cheikh Bara Dolly nee na am na benn bés may wax ak Karim Wade ba nekkoon na teel a régler coowal double nationalité bi delloo bu France comme dafa bëgg a doon candidat bokk ci élection waaye nee na la ko ca Karim Wade tegal mooy dangaa raciste ci Les Échos mu nañu fa am na benn bés ma ne Karim Wade dangay jàng wax wolof nee na keroog Karim dafa mer ba tuutee des mu xaar suuf si dugg ci Cheikh Mbacké Bara Dolly nañu ci yéenekaay bi neewoon naa ko na takk jabari Sénégal ba xeleloon ko sax mu dem Tiwaawoon jël soxna ci famille si ga fa nekk waaye defu ko ba muy takk jabar da koo nëbb ki nëbbatuwul ci li mu nekk Direct News nee nañu mooy Mame Mbaye Niang ñàkk xajoo gi mu ñàkk xajoo Amadou Ba du jug ci di ko fësal tax journal bi di laaj ci moom ministre tourisme gi di Mame Mbaye Niang ndax dafa am lu rëy lu ko jotale ak Amadou Ba am ndax dafa àndul ci tànn gi mentoram Macky Sall tànn Amadou Ba jiital ko ŋàññeeg diingat yi Mame Mbaye Niang dëkkee ak Amadou Ba public yéen kay mi ngi ñuy wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi mu nar a defar seen affaire Prodac bi mu fi jolle journal bi mi ngi ñuy waxit ne am na ñu wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi doon taxaw ak a jàppale Mame Mbaye Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye wala Habib Sy kan ci ñetti candidat yi la Ousmane Sonko di jàppale ci présidentielle 2024 yi Le Quotidien nañu lu jara lijjanti la ndax parti Pastef gawoon ñoom ci Diomaye ca la ñu jafandu ñaari candidat yi ca des di Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye li ñu naat Le Quotidien nañu mooy xool ba gis kan moo gën a jekku ci yëf yi ñu topp ci ginnaawam mbooleem candidat yi samp seenum dënd ci présidentielle 2024 yi journal Tribune nee nañu nappkat yi ci réew mi ñoo ngi leen di xaar ci tefes gi ubbil yéenekaay bi organisation yi ëmb ñi yëngu ci pêche artisanale ak industrielle ci réew mi bokk ci coalition nationale pour la pêche durable di CNPD yéenekaay bi nee nañu mool nañu ab charte boo xam ne fukki engagement ak ñett ñoo ca nekk nee nañu candidat bu ci nangoo engagé wu signé charte ba ñu ànd ak yow li ñu dëxëñ ca charte ba Tribune mi ngi ñuy wax ne mooy yoon yi ñu war a jaar ngir suqali napp gi jàppale nappkat yi ndax gis nañu ne ab secteur la bu ñu ginnaawal ginnaaw loolu nañu daje ci xët mu njëkku Libération lu ñaaw te yéeme doy warte miti moo xew ca Sogas fajar cu yéenekaay bi nee nañu ci la benn waay bu ñu naan Abdou Mbaye bett ab xaritam bu tudd Abdou Diaw daaneel ko ci suuf tër ko ne ko deqet rendi te kat Abdou Mbaye yéenekaay bi nee nañu tuddee na doom Abdou Diaw mi mu rey coowal ñeenti junni ak téléphone portable bu yàqu moo leen boole kii di Abdou Diaw ba mu defee jëf ju ñaaw ji bu nuppi dafa dawoon waaye teg nañu ko loxo ñoo ngi ko jàpp démb boori ngee xox CCPS comptoir commercial de plomberie